Fatou jaykat bu am juroom ñaar fukki dirhem ak juroom bes bu nekk la lim am yépp daf koy dépassar bes bu nekk Fatou dina nan ataya bu bari ci bes bi jindal xalé yi yu sew xaaliss bi lim am yépp mom du dencha dara yépp lay dépassat ci bes bi bu xew joté dina jëndam bu bu ess dina jinda dala yu ess bag bu ess piece bu ess say bu nekk dina maye xaaliss num nexé jëkaram fébar xaaliss amut Fatou amut lum dencha mu daw dem ci yaayi ususu bi ne mu jappalé ko ci xaaliss pour mu mëna yobu ci karam mu faju ji Fatou dom bi jéxal school bi ñuy wax grade 12 mu am school bu mag bi mu dem jéxali ji waye Fatou mënuta am num fayalé domam bi dom bi dafa am pour baye jàng bi jappalé ji ko ci jaay bi